waaw su ko defee taalif bi def nañ ci sax loo xam ne arab nanguwu ko ndax booy way ci arab booy jeexale waaw di xëcce waaw dana la may nga xëccee yaa jeexale mais du la mooy nga xëccee alif waaw loolu ñi jàng arut xam nañ ko nangu nañ nga wax uulu iilu waaw uulu ba yàgg nga ne iilu mais nanguwuñ nga ne uulu ba yàgg nga ne aalu nanguwuñ ko waaye comme que loolu arab moo ko bañ waaye ci taalifu wolof moom mënuñu koo bañ moo tax ci la ñu commencé taalif bi ñu njëkkee xazal bi waaw ñu njëkkee xazal bi door a ñëw nag ci ki ñuy tagg ma wax ni xam naa wolof dana bañ xam naa arab dana bañ ñuy boole waaw ak liif comme taaru ak tuuru ak jooroo ka jàmbaaroo ndax lii su dee ci arab day dëngu suy wolofal day taaru jekk ba mel ni néegi xambaaroo am nañ lu ñuy jël ci ñoom am nañ lu ñuy bale ne suñuy nosay wolofal tey tagg soo rooroo yow mii ci gent bi tey sotti rangooñ ana luy ndayal yi lay xaacu booleeg saddi way jooru yow mii ci gent bi tey sotti rangooñ ana luy ndayal yi lay xaacu booleeg saddi way jooro ndax siiñ mu ñuul mën a xiin moo tax nga may ñooru am bëñ yu weex yane ceeb moo tax nga may booru ndax siiñ mu ñuul mën a xiin moo tax nga may ñooru am bëñ yu weex yane ceeb moo tax nga may booru dëgmal ga taaru fa moom dëddoom gu jekk ga lool ndax moo waral nga di yuur di jooru tey luuru lan moo waral su ma lay dëfloo nga may fenatal ngay dotti naa xadi seen daa màng dem looro lan moo waral su ma lay dëfloo nga may fenatal ngay dotti naa xadi seen daa màng dem looro bu xaaju guddi jotee ba weer wi fekk ba leer ngay génn méngale taar baak weer wa tey jooru bu xaaju guddi jotee ba weer wi fekk ba leer ngay génn méngale taar baak weer wa tey jooru ndax daa fëlaale sa xel yóbbaale saw furu far ba ngay banamtiku ak gëttam nga muy tuuroo ndax daa fëlaale sa xel yóbbaale saw furu far ba ngay banamtiku ak gëttam nga muy tuuroo dootoo nelaw yaa ngi nii soongoŋ ba mel ne ki sal guufin xaleel di la guuf ba ñépp lay sóoru dootoo nelaw yaa ngi nii soongoŋ ba mel ne ki sal guufin xaleel di la guuf ba ñépp lay sóoru doo naan ba màndi te doo nelaw lu doy xamuloo waxtaane lul xadi seen ma màng dem looro naam sax ku yedd boroom cofeel xelam dafa cof ndax ak cofeel su fuddoo jommal fi doktooro waayet mare xadi seen ak sooda ak aji mbeen jëruñ bilab coono tey moytul ma seen duuroo su dee cofeel du fi jaas soppal ma Babakarin mi xam ne góor du ko ñaan lu dul mu lay tuuroo su dee cofeel du fi jaas soppal ma Babakarin mi xam ne kenn du ko ñaan lu dul mu lay tuuroo nàmpal ci moom soowu pas-pas topp ay ndigalam soow mooma kum ci mosal nga set ne toortooroo nàmpal ci moom soowu pas-pas topp ay ndigalam soow mooma kum ci mosal nga set ne toortoora ndegam danga bëgg yiw wow gàññi gaa la ca neex demal mu sedd la dootoo ñàkk bay giiroo ndegam danga bëgg yiw wow gàññi gaa la ca neex demal mu sedd la dootoo ñàkk bay giiroo cofeel su dee du fi jaas soppal ma Babakarin sab soppe saa turandoo ay neema waaw góoroo géejug xaqiiqa gi fii géejug sharia gi fii mu suub la fii suub la fee nga màndi bay jooroo lan moo waral tëkkale xànjar ci ay ngalamam xanaa da ngay ndondi xàmmeewoo sa ndey jooroo may wax sëriñ Babacar kuy wax keneen lu la dal xanaa xamoo Babacar du kenn koy sóoroo may wax sëriñ Babacar kuy wax keneen lu la dal xanaa xamoo Babacar du kenn koy sóoroo may wax sëriñ Babacar
kuy wax keneen lu la dal xanaa xamoo Babacar du kenn koy sóoroo sa xel mi daa xata xam dangay xalaate ci suuf kuy way sëriñ Babacar ngay jéppi tey ñooru may way sëriñ Babacar kuy way keneen dafa dof te fii ndëb yi na ki naat ba réere kay yooru neexoon nga xam Babacar ca may ya xam ko bu wér mooy fardu moo di alam mooy xawsu moo wóoroo neexoon nga xam Babacar ca may ya xam ko bu wér mooy fardu moo di alam mooy xawsu moo wóoroo moo yenu yan bi la maam Abdul Aziz a ko wax moo taawu ma yi la moo am fii lu gën ooroo way naa la way wile naa dee fii su way wi di rey ne dee ci way wi du xas day yokk saa ngóoroo yaa wax ne kuy wéeru day seet fii ña am ndayo ya moo tax ma ñëw fi si yow ndax yaa di jàmbaaro dundal nga yoon wile ciy may ak fulla ak taxawaay yaa labbi gaaya la boon ca géej ya doon fuuroo yaa labbi gaaya la boon ca géej ya doon fuuroo rëyub garaam mbubb ak rëy kaala ak mbaxanaam du taawu may yi la Cheikh Ahmad Tidiane xaaroo may yaa waral nga doxal ba yépp jub te jógoo foofi nga toog di liggéey foñ naa ka lay gaaroo ci gindi jaam ñi le berndeel gan ñi ngay dappetoo xamoo di boddee di xaste góor gi yaa taaroo di wax di tudd turam mooy xoromal fu jotaay am fii ci yoon wi la lool rek doy na yaakaaroo yow soxla woo ku la aw ba tax na yow la mu saf wër leen te laaj ko ña xam wala fii ak naaroo daa tol ne waaye su wérul gëmiñ gi day xala soof du xàmme caf kaya lem gaag kaani daqaaroo way naa la way wu ngalam dul soobu ci rafetam way wii bu dañ diiweel nawet bi ak nooroo way naa la way wu ngalam dul soobu ci rafetam waaw way naa la way wu ngalam dul sóoru ci rafetam way wii bu dañ diiweel nawet bi ak nooroo ku mën na way ka mu am man yaa fi saa turando nan lay waye ku ne sof yow kon ma bàkkaaroo na yàlla dotti yoneen jullem yu yaa yamu am musal nu ciw safaraam ak jaani ñàngooroo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw kon su ko defee loolu moo doon liggéey bi oustaz Mouhamed Sylla soññee na ba sonn waaye ñi ngi koy jégglu bu baax a baax a baax a baax dañoo xaw a ñàkk jot tey sax amuñu jot waaye dañoo mujj forcé ndax xam naa ne buñ forcé wul rek du sotti moo tax rek ñu mujj forcé daal di koy def waaw ñu mujj forcé rek daal di koy def su ko defee xasida bi biñ koy def itam amuñu fuñ ko xoole ndax dañoo bàyyi xasida ba fële loolu moo tax waaye comme que xasida bi ci turu Serigne Babacar Sy lañ ko def rek alxalifatu Abou Bakrin si ñu topp ko par araf rek par araf waaw yal na yàlla yokk xéewal yàlla yokk sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa bila shak walxaatimi lima sabaq bila rayb nasiri alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati illahi almustaqimi bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh